أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi leen di nuyu di leen ziara baax a baax baal xaq baal di ñaan suñu borom boo dañu baal moo ñu defal tawfeex ak taysiir. bu ko defee kon ñu xool fi'l yi ni mu ko tëggee ci mudaari boo xam ne nag ma'luum la parce que daa am ñaari façon mudaari al ma'luum ak mudaari al majhul. mudaari boo xam ne ma'luum la ak majhul danañ ko leeral. nga fàtt naa leeral sax voilà ci ñu ngi ci téere bi nga xam mooy mabaadi sarf insha allah kon tey ñu war a tàmbali suñu dars 10e bi wala 11e bi voilà xamatuma voilà numéro yi dama koy fàtte ko bu defee kon mu war a jàngale sarful mudaari nan lañ koy tasrifee nan lañ koy conjuguer. dégg nga xam nga jàngaloon na la maadi mooy fi'l boo xam dafa passé noo koy conjuguer ci moom dóor na man dóor naa dégg nga dóor nañ dégg nga dóor ngeen yooyu boo ko bëggee wax ci dara ba par exemple noo koy conjuguer loolu waxoon na la ko ci maadi yi léegi nag da lay indil mudaari dafay am ñaari partie moom it mudaari al ma'lum ak mudaari al majhul moom lay indi ci beneen paas bi dégg nga voilà kon fii da lay indil al mudaari al ma'lum mudaari boo xam ne kii def jëf ji xam nañ ko moom la ñuy wax al mudaari al ma'lum. mudaari al majhul mooy kii def jëf ji benn xamuñ ko wala xam nañ ko waaye bëgguñ koo tudd. bu ko defee al muxaatab mooy ki ñuy waxanteel muy ku góor ki wala ñu góor ñi ki nga jàkkaarloo daal di wax ak moom mën na nekk góor mën na nekk ñaar mën na nekk mbooloo. al muxaataba mooy ki nga jàkkaarloo di wax ak moom waaye dafay jigéen benn ñaar la wala mbooloo la wala muy kenn. léegi al muxaatab muy indi taarifu danga xam kon yow ku góor gi taarifaa ni da ngeen xam yéen ñaar ñu góor ñi taarifoo na da ngeen xam bisimilah yéen mbooloo mu góor mi bisimilah. bu ko defee al muxaataba bu dee jigéen mu ne taarifii na danga xam yow ku jigéen gi yaa ak noonu nga cay dolli taarifaani da ngeen xam yéen ñaar voilà bu dee kii moom ñaar ñu góor taarifaani nga ñaar ñu góor jigéen it kasaalik alif ak noonu rek nga yokk dégg nga bu dee mbooloo mu jigéen mi fi nekkul mi nga jàkkaarlool nga ne taarif na da ngeen xam dégg nga kon noonu lañ koy conjuguer baatu nag arafa la la indil waaye baneen verbe bu mu la indiloon it même chose nii mu ko tëggee rek nga koy tëgge dégg nga comme bu indiloon dara ba nga ne tadribu da nga dóor yow ku góor ki tadribaani da ngeen dóor yéen ñaar tadribuuna gis nga waaw ak noon nga yokk boobaa tadribiina yaa ak noon nga yokk tadribaani alif ak noon nga yokk tadribna noon nga yokk gis nga forme bii mu la ko indil da la ko indil ci verbe bi mais beneen verbe bu mu mënti indi it lim yokk rek nga yokk fii da nga yokk alif ak noon fii nga yokk waaw ak noon fii nga yokk yaa ak noon alif ak noon fii nga yokk noon voilà mais moom du changer parce que mënta jël verbe yëpp mu indil la ko benn rek la lay indil léegi nag yow benn boobu ci ngay xool yeneen verbe yi voilà ñu la joxee jalasa dégg nga ne ca tajlisu da nga toog bu dee ku jigéen nga ne ko tajlisiina da nga toog bu dee ñaar lañ nga ne leen tajlisaani muy góor wala jigéen bu dee mbooloo mu góor nga ne leen tajlisuuna bu dee mbooloo mu jigéen moo jàkkaarlool nga ne leen tajlis na dégg nga même chose dégg nga bu dee alxaayib mooy koo xam ne nekku fi góor la mën na nekk ñaar wala kenn wala mbooloo alxaayiba moo xam mooy koo xam ne nekku fi waaye dafay jigéen benn muy benn wala ñaar wala mbooloo. yaarifu dana xam moom ku góor ki fi nekkut yaarifaani dégg nga ñaar ñi fi nekkut danañ xam
yaarifuuna danañu xam ñoom mbooloo mu góor mi fi nekkut taarifu dana xam moom ku jigéen ki fi nekkul moo kii ñoo xaw a nuroo ku góor ki nga jàkkaarloo da nga naan ko taxarifu tadribu tajlisu taktubu ku jigéen ki fi nekkul it da nga naan taxarifu taalamu dégg nga tajlisu voilà taxarifaani da ngeen xam yéen ñaar wala danañ xam ñoom ñaar jigéen ñi fi nekkut dégg nga voilà huma taxarifaani ñaari jigéen lañ kon bu dee góor danaan yaxarifaani yàlla y indi yaarif na danañu xam ñoom jigéen ñi fi nekkut waaw bu dee ñi nga jàkkaarloo jigéen ñi nga jàkkaarloo da ngeen leen da ngay wax ne taarif na da ngeen xam bu dee jigéen ñi fi nekkut nga ne yaarif na danañu xam léegi fii it beneen verbe bu mu la indi lool téewul ki fi nekkut tey góor da nga naan yaxarifu bu dee jalasa nga ne ca yajlisu bu dee daraba nga ne ca yadribu bu dee ñaar lañ nga ne yadribaani yajlisaani yaxtulaani yaktubaani dégg nga yaxarifuuna nga ne yajlisuuna yadribuuna yaxtuluuna yaktubuuna taarifu même chose nga cay wax taarifaani yaxarif na kon kooku mooy fi'lu mudaari al maalum moo xam ki fi nekk tey góor muy benn wala ñaar wala juróom wala mbooloo ki fi nekk tey jigéen ngay wax ak moom muy benn wala ñaar wala muy mbooloo ki fi nekkul ngay wax ak moom muy góor kenn wala ñaar wala mbooloo ki fi nekkul di jigéen benn muy ñaar wala kenn wala muy mbooloo dégg nga almutakallim dégg nga almutakallim foofu nga am aarifu wala naarifu dégg nga aarifu dinaa xam kon yow mii wax la man ana naarifu danañu xam muy mbooloo kon bu dee kii wax moom mutakallim benn muy kenn wala muy mbooloo dégg nga même bu dee ñaari teewul naarifu la ñuy wax dégg nga adribu ajlisu aqtulu aktubu dégg nga bu dee naarifu dégg nga naktubu najlisu waaw naqul yooyu yëpp bu dee mbooloo ñun ñooy wax ñun waaw naarifu danañu xam kon bu am noonu ngay yokk bu dee yow yaay wax alif ngay yokk waaw de aywa kon loolu mooy fi'l mudaari maalum indi na la ko ci ñetti parties yëpp mooy ki ñuy waxanteel wala ki fi nekkut wala kiy wax mu indi la nag al mudaari al majhul mudaari boo xam ne kooku moom majhul la dégg nga al majhul mooy mudaari boo xam ne ki ko def moom xamuñ ko wala xam nañ ko waaye daal duñ ko tudd daal duñ la tudd al muxaatab ki ñuy waxanteel muy góor benn wala ñaar wala mbooloo ki ñuy waxanteel muy jigéen mooy al muxaataba muy kenn wala muy ñaar wala muy mbooloo ki fi nekkut tey góor benn muy kenn wala ñaar wala mbooloo ki fi nekkul alxaaibatu tey jigéen kenn wala ñaar wala mbooloo kon kenn ku ne dana la indi ko voilà bu dee ki ngay waxanteel muy góor tonrafa def na la xam bu dee kenn tonrafaani def na leen xam yéen ñaar tonrafoona def na leen xam yéen ñi nga jàkkaarloo waaye tuddoo leen dégg nga comme par exemple nga ne ko tudrabu def na la dóor tudrabaani def na leen dóor yéen ñaar tudrabuuna tonrafiina def na la xam yow jigéen gi nga jàkkaarlool tonrafaani def na leen xam yéen ñaar ñi nga jàkkaarlool muy jigéen tonraf na def na leen xam yéen mbooloo mu jigéen mi nga jàkkaarloo gis nga ni ñu koy firee sax ci wolof danaan def na dégg nga xam nga fii da nga doon ahrifu dinaa xam fii nag da nga naan uhrafu def na ma xam léegi kan moo may xam tuddoo ko léegi boo ne ahrifu nag dinaa xam man maa xam yuhrafu def na ko xam moom ko góor ki fi nekk yuhrafaani def na leen xam ñoom ñaari góor ñi fi nekkut yuhrafoona def na leen xam ñoom mbooloo mu góor mi fi nekkut tuxrafu
def na ko xam moom ku jigéen ki fi nekkul toxrafaani def na leen xam ñaar jigéen ñi fi nekkul yoxraf na def na leen xam ñoom mbooloo mu jigéen mi fi nekkul léegi nag dana laaj nga jàng ko xool ko ni mu ko tëggee voilà bu ko defee it nga jëlaat beneen verbe voilà nga def exercice nga dem ko indi comme moom ni mu ko indee bu dee almutakallim ki wax léegi uxrafu def na ma xam voilà nuxrafu def na nu xam gis nga comme niñ ko firee ci wolof rek noonu la def na nu xam waaye waxoo naxrifu danañu xam kon bu ñun ñooy xam waaye nuxrafu def nañu xam kan moo ñuy xam kon kooku moo tax ñu tuddee ko majhul ku ñu réere waaw kon majhul noonu lañ koy tënk ci mudaare tëgge bu dee maxloom it nii lañ koy tëgge ci mudaare incha allah bu ko defee kon alhamdulilah ñu jéggalu bu ko defee kon ñu joxante dig daje incha allah ci ad-darsu al-ashir muy fukkeelu leçon kon lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi koy sant lépp lu ci teg ñu ngi koy jéggalu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu ngeen wéy di abonné aimer partager na ci am solo